Bonsoir à tout le monde et bienvenue. Aujourd'hui, nous sommes toujours à Mbacké. Et ça marque la 3e journée du festival Festar de Bawal, festival de théâtre et rythme. Et cette année, nous avons comme thème la culture au service des forces et de sécurité. Et ce soir, nous aurons pas mal d'artistes qui vont prester ici, qui nous viennent de Dakar, des artistes qui nous viennent de Dagana, mais aussi des artistes qui nous viennent un peu partout au Sénégal. Mais avant de démarrer, je tenais vraiment à féliciter l'équipe nationale du Sénégal. Ku Sénégal tàccul ma sa loxo ci kaw. Mais tamit ngeen tàccu Père Ndongo parce que moom moo joxe woon pronostic bi. Tàccul leen ma ko bu baax a baax. Waa Samb félicitations yow Adama Ndiaye ak sa équipe. Babacar les deux Babacar au carré. Félicitations. Dégg nañu jaloore yi bi ngeen def Mboro. Donc du yéen ngeen ko defal. Du Déclic Cosaan de Mboro ngeen ko defal. Mais les artistes comédiens du Sénégal ngeen sigil culture ngeen sigil théâtre ngeen sigil fële ca Mboro dinaa ñu tàccul ma leen tamit bu baax a baax ndax benn compétition nationale bi ñu demoon ñoom ñoo mujjee jël trophée bi ba pare bu leen neexoon ñu ne dañuy sélectionner juste les artistes de Mboro mais defoo loolu da nga jël Sénégal fu nekk jël nga fa région yi fu nekk jël nga fa ñu ñëw nga loger leen nourri leen bi ñu ñibbi ngeen def seen poste lu dul waaw merci beaucoup ci li nga def. Récemment aussi on était à Mboro avec d'autres organisations vous nous avez accueillis chez toi donc jërëjëf loolu noonu day firndeel que ni yaa ngi def liggéey bu am solo ci théâtre donc jërëjëf mention spéciale à toi. li ma jaaxal rek mooy Adama Ndiaye waa Banlieue dañ kaa dàq Mbaye Ndiaye waa def sa wareef dàq ko léegi xaw ma nag lan mooy problème bi. Et ce soir nous aurons des spectacles. Lumière de Bawal dina prester ce soir. Dunia bu Dagana dina jouer. Thiada Jalaaw dina fi jaar. Boko Xalaat dina fi jaar. Adak dina fi jaar. Nouveau-né dina fi jaar. Natangué de Kër Massar dina fi jaar. Keparu Sénégal dina fi jaar. C'est bon. Donc il nous vient de Mbacké. C'est des prodiges du Bawal. Des jeunes pétris de talent, ils préparent le festival le 6 et le 7 janvier ici à Mbacké. C'est des jeunes de Mbaye Ndiaye. C'est des jeunes de Djali. Parfois même ils ont une confrontation entre Def Sa Wareef, mais Mbaye Ndiaye les a choisis. Ce soir, messieurs, dames, après une belle victoire du Sénégal, nous allons démarrer les spectacles de théâtre avec la lumière de Bawal sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
yëg naa ne dëkk bi am na gan waaye noppi naa ngi dara kuy woote jot la woo day doo booti gam te sax man sama yëg-yëg mooy ma nekk Linguère ngir bu boobaa ma mën a taawu dëkk bi ci su boobaa nopp dina daru dégg lu mus na dégg gis-gis yi wuti ak gis-gis yi fi daa am ci su boobaa li ngay xalaat day mooy taxas sa xel ni te lii bu ko waa dëkk bi yégee mën nañ maa bañ a fal bàyyi ma def li ma bëgg. hey tegal sa bët si xul jàmbaar yu bëri fii la ñu jaar soo ko jëmee day di nga fal bu doon petaaw la day mu ne tane gi gis na ma ragaluma loolu. dafa am ab dëkk bu ñuy wax amatuma ci yaakaar ay ndaw yu takk jëmbat ab liggéey ngir suqali dëkk ba daal di jiital am ndaw
am ñu taxaw ne du fi amee. Sénégal day boo andee bu ko pour jàllale sax xel du ko nangu ndax xet gaa tax. ñëpp de lu ne ku ne gis. nañu benn kenn ko waxal dañ koy maye dee. yow sonal nga ma xanaa dafa am lu nga la def. bari na te bu ma ko doon wax fii la ñuy fanaan. jot na sëkk nag nga wax ma ni nekk ci sa xol. suñ ma ko mayee day ma leeral ba mu leer yow mi yor suñu kàddu maa xam nga ne boo doon fal fii imam man mën naa koo fal. bu jëkkoon kon ne de daan toppi toppi nu ndayam waaye jamonoy tey jii xale yi yëm nañu kon ne nag bu réewee dégg lu rombi noo ko. bu amul kàddu rek mooy wax si mbooloo waaye fii moom bu ne lu su tëjee si sànni kon mbedd mi bëri ma eh doy na la wax gis ngeen xam lépp wax lépp baaxul. waaye su sala ay wax su sala ay xol sir bu mag tas day bu ci gone yemee su ay bëtam gumbawul am xelam dana dem te nga noppi dëkk bi nag yàlla def nii maa yor kàddu yi dëkk bi te jomb naa lu wax lu ñaaw wala ma koy def dama bëgg nag ngeen ñëw ñu fal buur léegi la. borom kàddu dëkk bii daal dafay la doon fekk leen fi buur du fi am waaye ñu waxante lu ñaaw. ñu waxante lu ñaaw kaay. kër gu kilifa nga wàññeeku ndax bu ñuy miraas doomi njaaloo dana sa bokk. ah déedéet. la gal nga laaj sa ndey foo bokk. lii de ku taxaw tey du ko luuro leer na nañ ci say bopp yow it kaay ma dégg aman bii yow kay gis nga fii ci suñu dëkk bi for nañ fi liir bu tooy xepp sax indil ñu ko am sa yaay ndey faatu la gal nga laaj ko sa ndey. waxum nga fii nag moom man ak yow képp ñoo fi def te li mu bëgg mooy li nga wax ko ne yii nga leeral ma ko ma dégg. pour que waaw gone day bu loxoom setee dëgg la mu mën a bokk ci mag ndam. loolu dëgg la. jotaay bi nag xam nga lu muy fàttali. waaw sa àllarbay keroog. dëkk bii nag tey du ma tëdd mukk ci lan te faluñu buur faaw ñu fal buur bu fukki di gas fukki di suul waay pëndal rek kay bari waaye pax du mas a am naqar ak tiis wàcc na ci kaw ndaw ñi waaye waxi olof njaay day guddee rek waaye du fanaan àll. lii de lañ naan dee kenn du ko yéene kenn te kenn du ko ñaanal kenn ndax mën ngaa bokk ak sa morom bés. lii metti sama xol bi di jaxase sama xel faaw mu leer bañ na sa bakkan mu tëdd mani li ngeen foog ak li am du benn seen gis-gis bi teg leen ko feneen fu dul fii kaay leen. yàgg naa ci àll bi yàgg fekki mag su waxtaan masaanaam dañuy waxtaan ci xel bàyyi xol ndax garab gu xol jëmbat buy suuf borom dina ko yëg. nee mu woyu sax tuuru na sama yaakaar tas na sama sutura xaawee ci dëgg mbedd bi dama laa bëgg a tàggu
topp la ndax ci yow la ne toogal. xajatuma fi ndax li may yëg bokkul ci man naka laay def. xanaa ngeen toog laa wax ndax bu ñu falee buur ñu mën a am ay liggéey te nag li am na ba pare te mbindeef mënu ci dara laa wax jiitu na seen juddu ay daaw dama bëgg nga dem woon ma buur giwee nga ne ko bu takkusaan jotee na ma fekk ci penc mi ndax jot na sëkk app bi jot na foo ma fal buur tey fii ci dëkk bi takkusaani buur tey boobu takkusaan ilaha illallah ñëw leen barki jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñëpp wisee ci penc bi samay kàddu nag amaana du ci bari ndax yéen a ma fal ki yor kàddu yu dëkk ba tax na fal naa Ablaye mii buurub dëkk moo ko du fi amee. ndax gis nga yow Ablaye luy naanam yuur bu ñëwee ba ci dox waaye ba xas ko jot na. yow nag bëgg naa laa xamal ñaari baat nga xam ko mu leer sa bopp gis nga kuy lu mu rëy dama bëgg nga xam ne kii fay ndeyam. yare ni ak leen suuf laa wax daa dama na ngeen toog gis ngeen tey woote moo jotaayu boot di konti woote moo jotaayu xastante jotaayu jàmm ak salaam laa woote ñu fol Ablaye mii buurub dëkk bi ngir mu defar dëkk bi gis nga yow lii nga bëgg a def nii jàmm ciy njëkk tey jàmm ciy mujj ndax suñ dëkk bii daa war a naat gone yi dañoo war a amum liggéey te biir yi daa war di fees waaw waaw léegi nga rafetlu waay xanaa nag kat léegi mat na sax ngeen di am liggéey ngeen di naaru yow ko xam te man laa toppatoo. naam bëgg naa waaye nag fii ci penc bi di laa wane daaxu nag bu rëy tani ca li ngeen mate nga ko de ngeen fel ma buur aha taxul ma moom leen yàlla moo ko nam moo tax ma doon pare naa ndax pour jël leen mbooloo dinaa wax ngir xamal leen waaye dinaa wax nag ngir fàttali leen sama waxi baay yow sa baay pour la woon moo doon buur te daal buum bi lu ma saala ko si lii la tudd rek looloo doon am. dëgg falu ma nag ndax aw ay dama falu ngir jopp bi la tudd ci sama njàmbaar ci sama xel waaye nag ci sama xol bu la ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol ndax dëkk bii li fi raaf laa bëgg a sokkal mu naan bu xiifal ma jox ko mu lekk dëgg la bu maroon ma jox ko mu naan ñi demoon mën a ñëwaat ndax suñu tëdd bi nekk ci naataange bu baax jërë ngeen jëf mbooloo yéeme naa leen yow borom kat taxawal nga dégg buur Ablaye xam naa li ngay bëgg a wax waaye bu la dara jëral si àdduna nga wax sa lépp yow sa liggéey mu ngi ci kanam gis nga béjjën bii ma lay jox dama la ko jox ngir lépp luñ lay nëbbu ci biir tund wi rek nga daal di koy yëg ba ci suñu jotaay bi sax am na ñuy fi nëbbu Ablaye nag ab liggéeyam mi ngi soog a tàmbali dañ koy xaar ci xol bu laab wala dañ koy xaar ci sañ-sañ
waaw buur mata nga ko sëkk ndax sa maama ko doonoon jox ko sa baay tey sa baay xëy jox la ko. laa ilaaha illallah nee naa la ndaagu naan ndaagu rek borom jur ak sañ keneen ku ko def ku dul borom jur di nga digaale ak borom jur cum moo tax ma ni yaa ko moo ko ñoo ko ñëw doomu buur bu dawee ñaaw jigaamu gel waare jigaamu gel waar doomu buur bu dawee ñaaw jigaamu gel waar ay jigaamu gel basa basa dama bëgg nag comme sa buur kontaan na ñu taaxuraan fi taaxuraan yoo xamante ne nii ah waay Samba moo tax ma ne doole daa jàppul kay dangay gënee di ci buur wi nañu naxante ba dem dooro doole daa jàppul kay dangay jërë ngeen jëf man Buur Ablaye jot na sëkk ma am li ngeen te sax man Buur gis naa sama li ngeen waaw waaw passé plastique Parole. personnage Personnalité. lu dul jeex du jeex te lumière di bawal du jeex lumière di bawal mooy lamp buy leer lumière di bawal mooy lamp bi ñu war ak yoon lumière di bawal moo leen di jox dig daje ci beneen programme. Ils ont passé par Richard-Toll, par Saint-Louis, Thiès, Touba, Atsimbake. Quand je parle d'eux, ça m'a fait des conteneurs. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, veuillez accueillir cette compagnie de théâtre qui nous vient de Dakana. Eux aussi, ils préparent le festival au mois de février. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, veuillez accueillir Dunia de Dakana. man de maa ngi bëgg a jaaxle nag Mbodj moom ba jàmm nga téye Mbodj borom dëkk Mbodj
ma dem maa ngi doon séntu côté bii. wallaay dëgg la. boo nga demee ba léegi sama xel dalul. wallaay dëgg la. Mbodj. dama ni loo fa jëlee. neel alhamdulilah rabbil alamin tey jii yëpp naa gis sama kaw lay yem ndax kat dox jàmm rek yow xam nga ni sa yónneen du tardé waaw bu ma demee nag dem naa si baykat bi dem naa si càmmkat bi waaye nag càmmkat gi nag maa xamal ni ñoom kat bu doon seen sago ku si nekk yàqal moroomam dégg nga maam ndax kat bëgg nañu bu ñu bàyyee ñu bàyyi leen benn bërlu maanaam ñu xàllal leen yoon bi nga xamante ni si dana dem ba si dex gi ñu mën di nàndal seeni jur te bu ñu bàyyee benn côté bi nañ leen bàyyil benn côté bi ak mbooy moomu daañ si mën a sàmm bay tool yi ñor dégg nga ma de bu tool yi ñoree ba ngay xamante ni si góob nañu def lu ñu war a def lépp nañu moytu nag bu kenn taal tool yi bu kenn posone benn ñax ndax kat loolu mooy tax ñu mën a am ndawal gu doy te wér amee soow mu doy waaw bu ko defee nag xam ni balaa nawet bee balaa noor bee sore ba muy metti si ñoom nawet dana ñëw. Mbodj jërëjëf déggu naa say kàddu. te yónni bu mu la yónni de xamoon naa bu yàgg lii nga may indi. wallaay dëgg man kay lii laa bëgg. waaw balaa ñuy romb di dem ay gendarmerie ay police. ñu waxtaanee que lépp si biir dëkk bii. mu sotti ndaw si biir dëkk bii moo gën. te gis nga kat li ma gën a jaaxal mooy léegi da ngay dem ba sa gendarmerie soo demee ay xale yu tuuti ñoo naan la toogal fee defal nii qu'est-ce qui se passe yooyu lañ laa wax. te magum dëkk bi nekk fii chef de quartier yi fii ñu gën fuuf si seen nuñ ko daan lijjantee mooy ku si nekk na jox moroomam cër ñu réglé ko ba mu ni koroj ñi koj ku si nekk dellu sa liggéey doo si yéegante doo si wàccante paasante du si am gaañante du si am non du si am. alhamdulilah. te sa kat sa moroomu jullit boo ko yóbboo foofu rek maanaam. moo tax xam la laa bëgg nga delluwaat léegi. nga àggal ma ko waa dëkk bu soobee yàlla yow de sam yónneen xam nga ni du tardé si man ndax man luy dox jàmm si diggante sàmmkat beeg baykat beeg dëkk bi rek te xam nga jàmm dafa neex. jërëjëf Mbodj. maa nga ca yoon. mënoon ak bu la si dara métti. jërëjëf bu ma delloo rek bu soobee yàlla lépp dana leer. alhamdulilah man di lii rek laa bëggoon jàmm nekk si dëkk bi jërëjëf Mbodj. ñëw leen jooji war samba ni jàmbaaru góor dana law sa tool ya mën na per na sarta war samba barada waxambaane njagamaar mën na per na tool ya mën na per tool ya Samba war dem nage war dem nage war dem nage Samba Wala boy
war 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 dem naa géej samba war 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 dem naa géej war dem naa géej war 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 dem naa géej samba góor góor bu kenn daw bu kenn naani yaay pato li nga waxoon bi suna tànge léegi jàmbaar beñ naani labakat wengel tal basapa bana bandal bi jigéen libi jorgete njahna tero bawaw na tay labakat wengel tal basapa labakat go bana bandal bi jigéen libi jorgete njahna tero bawaw na tay labakat wengel tal basapa labakat go bana bandal bi jigéen libi jorgete njahna tero labakat wenga yental basapa labakat wenga yental basapa wenga yental basapa labakat wenga yental labakat Ningo bana pandal le pega ronyo kager dega nyumo salaga men la pakata jana ba pegal na tay wow wow Ningo bana pandal le pega ronyo kager dega nyumo salaga men la pakata jana ba pegal na tay Takale dugu akhe takwe
ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li dàqale dugub ak ay taxawe mais antere ci ngelaw li waa mani ngeen may ma ndax kat la ilaha illallah sama xol sedd na ndax kat borom dëkk bi nii la ko bëgg ba tax na mu yebal ma si yéen xamal na ni daal kontaan na si baykat bi borom ñun xale dëkk bi tollu nañ ci bay wallaay dëgg la dana fa egg de waaye nag xamal ne kontaan na lool si diggante baykat beeg sàmmkat bi ndax kat bu jàmm amul woon lii du am te kat jàmm si la lépp kat mooy lu wér waaw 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 léegi ñun ginnaaw ba tool yi bay nañ ko mu ne ñëw waaw am na ceeb bu bëri waaw xanaa buur kay doxal ba dañu bàyyi nii waa nee na nag moytu leen poson beeg taal bi moo tax ma ne Baye Moussa Ndiaye albarka wan ma nu ne ko bay dugub ci tool ni naan nu mu yombe ni naan nu mu yombe ñu dem Baye Moussa Ndiaye albarka wan ma nu ne ko bay dugub ci tool ni naan nu mu yombe ñu dem loolu lu mu waaw waaw ñu dem Baye Moussa Ndiaye albarka wal ma ni ne ko bay dugub ci tool nii naan nu mu yombe waaw waaw dañoo am li nga xamante ne ñoo ko foofu ça man la buur moom maye foofu dañ koy foofu ba mu neex dama de yóbbu ñu waalo xanaa dëkk bi mag may tale new waaw waaw ma ne xanaa dëkk bi mag
woy te day new fi maa fii ma te woy la ah dëgg la fii dara new fi maa fii ma te woy la wala Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, messieurs, dames, veuillez vous asseoir confortablement, car le théâtre a son mot à dire aujourd'hui. Sous vos applaudissements, veuillez accueillir Thiade Diallo. Hulika Diané la man paate mi man sonal la ah allo Diané maa ngi ñëw àndala sa sogo man maa ngi si yoon wi la ñëw waaw ab seet merci loolu la bëggoon wax ab seet daa ngaa teel a yóbbu faa mu jëm ñett jëm xel dal te dégg ñibbi si jàmm dëkk bi amatul sécurité ñan la waaye ñan ASP ah kay festival am Mbàkke ba ndongal ñoo ko sécurité ba mujjee oowal ñoo yor sécurité ooña kay yëgu dee yow doot ba fa dem yëgu dee du ma fa demati la ma wax dem ñëwaat léegi defal loo ooña numéro bi joxoon na ma ko ooña oowal ñoo nag la gaaw ngëj kay kii aw naka def waaye aw gëj naa ma de mbaa yaa si jàmm naka coono kay maa ngi xel ñu ñëw de daa ma di xaame aw la kara si bu nii Modou Mbaye kay maam Thierno mbaa yaa si jàmm ana waa dëkk ba ndeysaan rasa yi moo tax ma yéen kaay yow rek ma di taxam di sax loolu moo tax xamee wala dafa jëm mag kay ana waa dëkk ba mbaa ñëw si jàmm alhamdulilah aw gëj ma laa gis kay du bare def naa la rafet bu ñu ba yaru laa aw bi lii bare na isa doo ko wàññi mbaa dina la alaata kontaan na ma si yow de juróomi junni doo ma jox de juróomi junni lan man ma jabat dina ma xaaral ebel mbëkk ma laa ilaha illallah juróomi junni la ma jox juróomi junni bu ni dina xaar dem mbëkk ma xalaatuma ko sax xaaral ma dem fa am naa man de man waaru na ma yooy lii la waa ma nijaay fan laa war a aw ala jig ja baax yépp dem ne marché man kese maa fi des ala inal jot na waa man waaru ma ba xëyee rek mel ni kapte pasa daaxa baaroo mbaal mu toog fa waay allo waaye nijaay aw fan laa nekka maa ngi ñëw dama ne la ku ñëw léegi jox ma dépasse damaa dem marché sago maa ngi ñëw àndala sa sago xaw ma àndala
gisee àndalaa sa sogo topp si mbaar yi la wër daal fa nekk mu wëndeelu kii ban njëriñ nga am si mbaar yi ala ora daal ay passé na ba yaaga ay man waaw xam naa ba mairie Marseille laal dina ñëw allo allo ah waay dama ne la dina ma wooteeti ab jël du tey nii waaye kilifa ga baax balaa moo génne dana baax dépense am aw sa dara matu sa dépense matu nga wër ba heure bi aw dama ne la xaaral ma rek aw ni ma def kii c'est ça va kii ka bàyyi mu yaxamam te mu naa ma dara baaxul kii war na maa wax ma dara baaxul kii war na maa wax lii baaxul ndé lii laa yox ne yow Adama laa yox nii ba maa wax aw de ma faale sa kilifa la ma dama ne la comme sa dépense matul bàyyi ndé baa fi somme ma def la wala bon ma dajee balde léegi nii wala sombi ubal ba yaxamam ter ndé dépense am 300 laa am comme noonu la dama jox 300 100 ma jënd ko suukar 200 ma jënd ko soow. tey sa 300 dépense kay noonu laa ko dëkkee. tey sa 300 tey sa 300 ani boobu tey sa 300 Adama prends Ada wala ji Moussa. Sa fajiri ni ma dogo Alaaji di rek leer def ni xaalis rek ligi nga gisee wuy ma li ma la jox nii tooga ga baax la bu si bëgg lekk ga neex dañu ma lekk ginaar ay mbaxal ak ma rey mbaxal suum bi comme lu loon waaj léegi nii lii tuur ko fa jox ko xaalis ceebam ginaar ba baax la ma soxle am lébu la ma comme dama teg jën bi fële rek remplacer ka ak ginaar lu avancé na gën a gaaw pare gu ma lan la maa doyee ceebam ginaar lan laa bëgg a toog aw dama ne la dama suun na si ceeb bi waaye nga wax li mu bëgg mu ngeen naaj ni jaay ginaar yi am sauce ba saf sàmp la ma kaat ko sauce bi jarul la bare yàlla loolu la maa béy sauce bi loolu la maa béy maa yor dépense maa war a dem marché tu ñëpp laa la ne maa nga dem marché waaye maa di dépense bi de ak fan wuy ma Mbàkke gi la gis ni marché Mbàkke gars yi ña toxol gars yi ña commencé di ña toxol day kaa liggéeyat fii yëpp ba fi dugg secteur yu la gis nii yu la def di fa dugg ñëpp dugg baaxul ba pare dem ba fële sax Jurbel u dem fa Jurbel dugg baax la dama laa doole demal Jurbel mën naa ne voilà demal Jurbel yii nii yow maa nekk suuf bi demal Jur jëlal liw dem Jurbel jëlal liw duggi est-ce que ça va waaye duggi ay duggi yoonu jàmm yaa ne yaa teg si yoonu jàmm amiin bon ma xalaay ma jigéen ñi ne yaa siyee waaye yor lee bara dara ñaxas la yoru la dara sa dara matul waaye ba andee ña naan di jaay ay dëkk bi bu ñëw seeti ji ñaari dafa kenn ma rek oh kay xel maa nga doxantu kay allo mami noo def baya si yawa ndeysaan ma ne am nga dégg waaw maa ngi lay dégg ndeysaan am na la lu waxante woon ba noo dajee fa sa bu koñ ba an ka bàyyi xel bu baax kay boo ngoon jotee rek dawal ñëw waaw incha allah bëgg a fàtte waaw bëgg a fàtte sam xel na dal waaw tracé na ma dig bi si kanam
Fanga Fanga allo allo oui Bane. Bane la ma jël Bane Fanga oui. ba fàttewul laa ko di ma la waxoon yow du ma la fàtte. ah jàpp naa heure bi bañ a jàpp heure bu baax bi rek. defal loo xam naa bu baax bi aw moom li ma la waa defal loo na gën a gaaw nag incha allah. ok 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 baa ngi dem de baa ngi dem de maanaam allo allo Adama waaw nijaay. a fo laa nekk waa nijaay. tali bi moo xam te xam naa si décembre la ñu nekk. ah waaye ñu naan dugg dala bari moo tax maa ngi si yoon bi la ñëw de. ah kay war naa la dëgg ñëpp décembre bi lay waajal waaw loolu moo tax. ah te dama bëgg ginaar ya baax. départ dama leen commande. mbaa départ gu la àndula sogo départ gu la déedéet départ gu ma. ah kay départ gu ma de pare gu moom dugg sax. ah kay xaaral parce que kanam doog a ñëw incha allah jël sa temps dugal la baax ah dugal la baax de ba la baax la maa dugg nijaay. si kanam waaw si kanam. ok dof la kii ah oui parfois daje si ñu jógee waaye parfois moo looloo yite war na yaa gaaw de nga yaa xamul kii Dakar def attends rataral ay sama rataral bi dama daal waaye akolo abo. jugula non. dama war naa la teg moom. aw léegi la ma coupé aw léegi nii. ah léegi nii si toile wu numéro yi tamit ay jiwaale wu ma numéro yi de li si baax na de bii du óor boo baax bi bii waa man wuy ma léegi ñëw leen ba nii ma waxaale la tuuti sa bare waaye day jóg rek jaam la met ah bëgg leen léegi dama am beneen dossier bu ma jël yàlla dogal na aw xam naa ne man damaa bëgg a tekki aw xam naa ne damaa bëgg a tekki loolu leer na dèjà man maa jaar àjjana bi moo la defee noonu mbay vidéo moo tàkk moo na rey comme li muy yeex ah ka nekk dañ tànn bés ba ka ne situation bi moo toll foofu moo tax ma jénnee fii ah jeexaloo gu ma de wax ka légèrement ma la sourire nag ma sa bant la waaw ah am ka laaya kenn na kay yam naa ke dañu def ñun ñaar ñi ma la wax naa est-ce que xam naa ne maa ngi yéene kii est-ce que xam naa ne maa ngi yéene nii laa ko wax ah du bëgg du bëgg bëgg du bëgg dama sëy na ba man dama toj de li si kanam raw li bët doo ko ngi dama ne la mbay ma wala la yow dégg naa ma kay déggul balaa sa doxo nga tàlli la laa waaw ñëw xas de ma ne la ñu ko daaraat waa léegi man lan la ma wax daa fi dégg ba wax fi dara daa de ñu ñaar daa la doxaat déglu ma bisa aw yéen waa ASP seen liggéey rafet na dama koy rafetlu si tund wi ndaxte bay tooloo bi ñëwee bu ni Mbàkke gérer sécurité bi ah dama leen a gërëm di leen sant lii leen war a def te yéen a kaa def yéen taxawu na dëkk bi wóorul seen sécurité ba bareyul ba ñëwee am taxawaay benn bi
ah génne na gërëm sant xaw naa benn sibu la woon nii sañ sa ñëw taxaw suma kër nii ah ba tibis gi daanoo nga nekk taxaw suma boobu kër si sécurité la waa nekk si sécurité la waa nekk sant na ma leen gërëm loolu nee naa ah Ada waaye SB ñoo nekk nii de siburu loola da rek koy siburu wala siburu waaw ñagi bés bu wuy ma kaay nii wuy ma sa dugub bi aw bu ma la départ na départu laa xam ne départ na si siburu bi baaxul waay siburu bi baaxul te am na yem manqué ah di gis ma fi laurier amul fii la moom an laurier ba laaj oignon am na aw li war a jënd yëpp jënd naa ah xorom si jeexoon na de sa doo deelu ah kay SB yaa lay bañu ah an toogukaay ay maa bay gën fay nii rek kii ma fet waay ñu taxaw leen rek ñu taxaw sa taxawaay baax seen taxawaay baax de maa ngi kontaan na ba si yéen kaay dama daan kaay bii garaawul de bii teg maa ngi tuub ma ne ba ngeen di ma comprendre situation fu mu toll la. am naa la ma laa bëgg a yëngal ak maa raya am soo wala maa wax ni tali bi bàyyi leen kër ga problème yi du fi yéen bi doon doxantu daa doxantu doo toog rek la laa ngeen dañu naa toog fi jaar ak ok ma ne ak maa dégg daa maa comprendre xam ne situation bi moo toll foofu après dara du gis toog waaw dama retard kaay tee bi moo ko joxe tee bi moo joxe dama daal tee bi waaw maa gaaw a jibbiwaate aw mi daa la jibbiwaate rek te fii laa maa jibbee situation moo ñëw du ma jibbi waaye daaw laa ma jibbi sa tànk mu la yëgal naa teg ka ma waxaaw ma ngi wala la faw daa reete waa rek dara dama doog a sax laa sax jàppal si bëgg jàppal si bopp tànk dara am forcé xaw ma takk gi dara am xaw ma takk gi amul sa kanam ma ni kee jubaana baax allo ko si nii la ko jaaxle naa rek commencé naa job bi maa denc naa suba 30 yi Ada nuyoo wax Ndaya de Ada ñu fi jàmm merci beaucoup Ada xanaa xamoo su ma la feet gi Ada xamoo ko ni nga war a dem jëli ci ginaar yi nga toog def nga fix sa bopp bi di mel ni kuñ tàggee jàmbaar yow lii baa jàmm la yow nag Ada nag yaa nekk warkat yow ma commandé sama ginaar ci Assane Ndiaye ma dem jëli ci ay ginaar yu baax yaa nekk warkat kese dem jëli ci feneen ginaar voilà di nga weeru ne géej alors may ma lool ay ñëw sa sikkim bu guddi bi mel ni terrain xam nga loo def yaa ko tey loolu moo tax nga yabaate yow Sam du xam guddi nga xam ñu romb sa dëgg bari nga mel ni su fa amee xam nga ne yow loo def yaa
bàyyi ma lancer bi taxaw kii laa am lu may waxal yow Adama yaa ñàkk jom yow ana sa fula ak sa fayda nga may mel ni ku tudd âge de la pierre taillé chaque jour que Dieu fait ma ne sama kër jox la conseil nga bàyyi ma sa njool bii nga xam ne këroo kër bu am jigéen ne dugg na fa di fa laaj côté wi est-ce que xam nga sa jëkkër lu may doy côté wi fii côté wi fi mel mi yow doomu sa xale yu am obe yëpp na ko ba mu mel ni suuf waaye man mii jom day faatu may ma daan man da waxuma la jëkkër sax mais far ma am far bi ñu doxaan daa idda xam su ma jàppee gi na laa koy def dama koy indi ba sama biir nekk tëj ko kaarnaar jël gom topp ba mu ñor takk ay tànkama ay loxom teg ko fi ma digg tànk bi wan boppam bi ba mu mel ne ndel fondel sotti ko ko daa idda kii dama bëgg nga topp sama ginnaaw ma jox la conseil ah yow kii jëkk ji dañ doxaan rek bu dee bëgg so man mii sax jéemoon na ma fi doxaan man mii di wax ak yow nañu dem ci Assane Ndiaye ay yow bonne journée aka maan la ma wax maan la ma la jàkkaarloo la mbaa yëg naa ne kiw ne daa kaa doxaan ku di ma doxaan ñoo bokk ndey ak baay Mau foto ah? ma fonto dama ne la kilifa du santalaan ma am pour wax la ka daal wax na ma la ka te du ma si delluwaat te sa téléphone sama numéro ak sama bosu rok na nga ko supprimer ba mu set est-ce que yaa ngi may dégg sa appel bu mu jaaree sama téléphone sa bekken bi ma ni néeg Ada? Ada? Fa toll nii man fan laa toll nii année yii de léegi comme waa ASB dem na testé ma kër waaw u jóg rek u xaar man ma dem Adama Ada jógol lu wax ma li ma wax dama dem Adama Adama wo Adama ha wo maaw wax leesee daago wax dimbali ma doo kaas maa war a kaas waaw gis naa yow léegi laa gis bii du la gis léegi li fi xew léegi gis naa ka nii wala loo kaas Ada kaasal dama dem Ada moom guddi laa bëgg a yàq rek Adama waa kii du kaas Adama boobu la fekk boo xam naa dinaa kaas